wala mu ne wa taariku awqaati nag li xidmat cheikh yi say xaaj maa ngi nee na bàyyi nañ sunna ñoo xam ne dañuy julli day jot ñu bàyyi fa julli ga toog di déglu sëriñ bi muy conférence mbaa muy waxtaan wa taariku awqaati li xidmat cheikh yi mu ne alaaj maa ngi xam loolu nu mel ka aabidi asnaamin bi gayri miraay mook jaamu xërëm a yem nee na ku mën a fekk sa sëriñ nga yéexe waxtu julli ngir ndigalam alaaj maa ngi neen demal wuti xërëm nga commencé koo jaamu te xam ne yéen ñaare yem keroog njaar ne alaaj Maalik dafa mer ba rocc ci yat tàkkusaan jot mu ne nañ dem julli ji am ñuy eggale seen waar moo do keroog dafa mer aalu génn yatam ni ku fi yàlla indi tool ku fi yàlla indi génnal sama tool man alaaj Maalik du ma jël benn responsabilité ñuy yéexe waxtu julli ngir man mu ni loolu lañ toll wa taarixu awqaat li xidmat cheikh yi alaaj Maalik nga nar a discuter mu ne xali cheikhu ala rutbatan li nabiyina fa jaahid salaatal xaw fi xayra xafaay nga wax mu la sëñ bi daa ëpp yonte bi daraja nga ne ko déedéet mu la guerre ni mu méttee yàlla ni yonte bi yow far force da ngay guerre mais da ngay julli na ilimaan ji jiite su jiitee benn kuréel ñu am benn ràkka mu sëgg siggi ñooña toog taxaw ñooña eggale seen ràkka taayi sëlmal dem garde ji ñeneen deuxième partie ñëw ilimaan bi eggale leen benn ràkka bi sëlmal ñoom ñu mottali seen beneen ràkka sëlmal pour lan guerre bi li muy metti metti nañ julli ji ci biir guerre bi nañ ñi di garde ñii di julli suñ paree ñee ñoo remplacé ñee dem guerre yi ñii remplacé julli mu ne ndegam yont bi la yàlla mayul waxtu guerre mu bàyyi julli yow nga bëgg a toog di déglu conférence di bàyyi julli nee na xali cheikhu ala rutbatan li nabiyina fa jaahid salaatal xaw fi xayra xafaay kafa zajiran nee na nag doy na sëkk jajj gi yàlla jajj ci alxuraan si yël xaw na xayyan nee na daañ dugg safara ñoom ñi sàggane seen julli war bàyyi maxtaa jooni fa waylun nee na xuru safara lil musallina alaay maa ngi ne alladina hum an saalihiin say maa ngi ne in kaana waylun lil musalli saahi fa maa zannukum fi xaali taarikiha rasan alaay maa ngi nee na bu dee xuru safara ñu ngi koy tëkkoo ki ko sàggane waaw ki julliwul nag luy mbiram moom bàyyi mataa Jóob dañ ne néeg bii ku ci dugg yéefar nga nee na nga daje ku ci génne looy xalaat ci mbiram yow xoolal say xay maa ngi nee na yamu jotee wa daaminu jannaatin nee na sëriñ si léegi xam luñu def dañuy garanté àjjana wa daaminu jannaatin minal makri amina wóolu pexe yàlla nee na léegi sëriñ day toog ni la danaa la dugal àjjana te xamul ni moom ndax dana dem àjjana am déet benn sëriñ mun laa wax ndax dana dugg àjjana am du ko dugg amul Seydina Omar bokk na ci fukk yi yonent bi ni daañ dugg àjjana fukk yi yàlla yonent bi ni daañ dugg àjjana Omar ca la bokk keroog ba ko Abu Lu'lu'ata jamee paaka bi ba Omar tëdd di tudd yàlla doom ji def ne ko bàyyi looy tiit xanaa yàlla yonent bi waxul ni ci fukk yi war dem àjjana bokk mu ne ko doom bu sama tànk ndeyjoor duggoon biir àjjana te bii duggagul sama xel du dal tànk ñaar yëpp duggandoo woon ci biir ba pare wala yëmën makara ila xawmul xaasiruun moo tax Baye Ibou Sakho ne ndegam sa maam Aadama duggoon ñu génnee ko yow duggagoo yow di jéem a am garantie waaw yow sa maam Aadama moom daa duggoon ñu génne ko yow duggagoo waaw ba pare de garantie benn sëriñ taalibeem gën àdduna mu ne wax leen jan àjjana ngeen bëgg ma yóbbu ko fa ñu ne ko kii xale la te day toog delloo ko ruuwam mu toppatoo xale yi ba ca kanam mu soog a faatuwaat moo ñu ëppal àjjana jang ko nar a yóbbu mu ne loolu moom mënuma ko ma ne ko àjjana it mënoo ko mu ne xoolal alaaj Maalik kay wax de nee na xoolal toll nañ foofu wax xusraani zi am ni shadidin jalaay nee na loolu pertement la nee na àjjana ku fa bëgg say taalibe dugg fa nee na teg leen ci yoon jaamule leen yàlla say xaaj Maalik daan fir ba mu yàgg mun cey alaaj Maalik ak ñetti fan yi bàmmeel daal ni man Maodo li ma liggéey yàlla yëpp su ma yàlla yóbbu woon safara ma xam ne man yàlla tooñu ma mën say alaaj Maalik nee na li ma liggéeyal yàlla lépp su ma yàlla yóbbu woon safara ma xam ne tooñu ma waaw kooku yonent bi taxaw ni leen Faatimatu bint Rasul mii ma jur ko bu defoon li neex yàlla safara la jëm jabari Luut ak jabari Nuux di ay yonantu seen jabar dem safara doomi Nuux doomi yonant muy Kanaan di doomi yonantu yàlla yóbbu ko safara yow nga ni doomu sëriñ laa àjjana laa jëm te doomi yonant yàlla yóbbu leen safara jabari yonant yàlla yóbbu leen safara te yaay maa ngi neen foofu lañ toll ku matul sëriñ di wooteeg taalibe kullama maata minhum wal ibnuhum nee na kullama maata waahidu minhum ja'aloo ibnahu makaanahu sëriñ bu dee ñu jël doomam teg ko ca palaasam te nee na sëriñ doom ji matul sëriñ sax matul taalibe bay bëgg doon sëriñ ndax ne li annal jaahila wal faasiqa baa'idaani min allaahi fa kayfa yuqarribaani ghayrahu saay ay kuréer dañoo soro yàlla nan la ñuy jagalee keneen nee na da nga gis wa man yadda'i mahdiyatan li ixtiraati nee na da nga gis jamono ji léegi koy woote ni mooy mahdi
Sénégal am na téeméeri Mahdi ak fukk ak ñett alaay maa ko wax nee na Mahdi yi dañoo bari nee na xam nga lu wax mu def ko dégg nga Mahdi yi lay woote lixti raade yi ngir waru waxum xel ak dof woo jëxle ak réer jaale ma li saqe alaaj maa ni koo gis ma woote Mahdi dof la kon la xamul li muy wax moo tax nee na wa maa kullu sawda tamratan anda daw xanaa nee na du lu ñuul lu ne di tàndarma moo tax nee na bul def ni lu ñuul lu ne tàndarma la kaalawu nga def ni ab sëriñ la say xaaj maa ngi nee na bu ci benn woro nee na tatlu bu kulla yawmin alkarama alam taru min qabli istiqaama nee na yaa ngi sàkku bés bu nekk karaama di ay kéemaan alaay maa ngi dox wutoo istiqaama wa rubama tadammanat istidrajun karamata laa taxdi ilmin haaja alaay maa ngi nee na nit yàlla danaa la jay ba nga def ne karaama ngay def fekk ay jay rek loolu yàlla da jay la sa nastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun alaay maa ngi ne ko ala kulli matbu'in dilaalatu taabi'i sëriñ bu ne war naa jàngal ay taalibeem teg leen ci yoon wa illaa soo ko def yow sëriñ bi yeewoo say taalibe jàngaloo leen tegoo leen ci yoon wa illaa alaykal isma yawma liqaay boo dajak yàlla am bàkkaar yow sëriñ Seydi Hajji maa ngi nee na lu ko gën a yomb am na yow mal xiyaam Seydi Hajji maa ngi nee na ya alxuraan nee na nit taalibeeg sëriñ daañ taxaw poñante kanamu yàlla di dóorantey direct istabarra allazina tabau min allazina tubiu wa ra'aw al adaba taqatta'at bihum asbab ñuy xuloo yàlla ni laa taxtasimu la day wa qad qaddamtu ilaykum bil waa'id jóge leen fi dem leen fële ngeen xuloo ji ko waaw coow la nar a bari sëriñ baak taalibe bay def infrage yàlla xuzuhu faquluhu sumal jahiima sallu bu ñu sonal jël leen dugal leen safara yeew leen say xaay maa ngi ne jamono yooyu lañ toll